kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون gannaaw bu ma sant yàlla sama borom bi subhanahu wa taala julli ci ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam santaat samay kilifa samay ñaari waajur ñaanal leen yàlla sa borom subhanahu wa taala doon leen defal jàmm ci saxtaan ak tawféex ñi nga xam ne nii jiitu nañu ber sax te nekk ay jullit yàlla sa borom subhanahu wa taala yokk seen ngërëm seen daraja seen maqaama ci barkeb sëriñ Saliou Mbacke mbokki internet yi maa ngi leen nuyu baax di leen siyaara di ñaan sama kàddu fekk leen si jàmm di ñaan atam jullit mi nga xam ne nii moom la ñu dugg yàlla sa borom subhanahu wa taala defal ñu si jàmm ci sax te ànd ak tawféex mbokk yi jamono bii day aljuma ji mu mel ni 6 heures jot na ba tegal ay simili kon da ngay gis ne biddiw bi taxaw mooy biddiwu Zamzu waaye gannaaw Zamzu nag bu wàccee ban biddiw moo ci topp mooy biddiw bi ñuy wax soxoratu kon alhamdulilah atam ren nag mën nañ cee rafet njort bu baax a baax waaye xëy na buñ ci defoon beneen taxaw seetlu fii weer wi feeñee ban heure la feeñ ak itam ba muy feeñ ban biddiw moo taxawoon waaye itam bam feeñee biddiw bi taxawoon ban biddiw moo ci topp yooyu xëy na buñ ko teeloon a bàyyi xel dëgg-dëgg mën na ci def ay taxaliyaat yu yaatu lool muy ak leeral goo xam ne nii mbokk yi danañ ci leer lu baax waaye mbokk yi xam naa tey sama bi yóbbul du gudd lool waaye danaa ci def loo xam ne nii dana gudd lool ci ñi am xam-xam dana gudd lool itam ci ñi nga xam ne nii amuñ xam-xam waaye nag bëgg nañ xam-xam ngir topp cabine médicale Xelcom xéwal di ci xéwaloo di ci leerloo mbokk yi seen émission yóbbulu suba tey jii wala sax seen émission jotaayu xam lañ ko mën a tuddee ndax lii ak xamle la te dafa yaatu muy li jëm ci wàllu ilmu nujuum moom la ñu xamle kon incha allah rabbi ilmu nujuum ni ma leen ko junjee woon bëgg nañ di ci gën a yaatal bu baax a baax ba mbokki dama mi xam ko kon seen émission bi nga xam ne mooy émission jotaayu xamle tey maa ngi xamle lu jëm ci wàllum ilmu nujuum waaye maa ngi xamle tey lu jëm ci wàllum suuf ak ndox. xam nga ne dama waroon a tàmbalee ci naar yu waaye tey damay ñëw ci turaabi yu ndax comme génn naa di doxantu waaye itam gis naa ndeysaan àll bi naat lool mu mel ni yàlla daf ma xamloon ne ma jugal nga xamal ñi xamul jugal nga leeral ñi leerul ñi waral leerlu te leerluñ ñooñu daal war nañoo xam moo tax ma ñëw ba ci àll bi ne ndeysaan sama xel dem ci leeral xamal ñi nga xam ne xamuñ waaye itam gindiwaat ñi nga xam ne dañoo mel noonu ku réer ndax mbokk yi de xam nga ne tey àll bi nga xam ne mi ngi naat ko xool ku ne sa xel dana dem ci nawet te ku wax nawet sa xel dem ci ndox te ku wax ndox itam sa xel dem ci xéwal loolu mooy lan mooy diggante bayna naariyu wa turaabiyu bayna hawaayu wa maayu mooy diggante naariyu ak turaabiyu ak hawaayu ak maayu muy sawara suuf ngelaw ak ndox mbokk yi ci xam-xam day am na si ñoo xam ne nii dañuy dégg ñu ne ndox day ak sawara ànduñ mën naa ndox ak sawara am na fu ñu àndee waaye nag ndox ak sawara ba léegi am na foo xam ne nii day àndi wuñu fa waaye mbokk yi ma lay wax ne la suuf ak ngelaw ba léegi am na fu ñu àndee waaye am na fu ñu àndiwul waaye ma lay wax ba léegi ndox ak ngelaw ba léegi ka saaka noonu waaye tey rek ngir gàttal maa ngi bëgg leeral diggante ndox ak suuf mbokk yi dafa am si ñoo xam ne ni tey boo doon dugg ci mbiram nisaaw maanaam mbirum soxna ñu xool gis na yow kat suuf nga waaye soxna si nga xam ne nii moom nga bëgg a tàkk dañ naan la da nga ko naan nangam mun la koog ndox la waaye yow suuf nga kon baax na ndax ndox ci boppam bu fekkee suuf
xéewal rek moo fay juddoo alhamdulilah na xam dëgg la xel nangu na ko lool waaye takk bi ma la si jox dama la wax ne la gis nga ne yàlla ji sa borom subhanahu wa taala ba wàccee am ndoxam gis ngeen barab yii nga xam ne nii ay jamono ci gannaaw boo fi jaaroon ñax mu wow nga fi fekk léegi yaa ngi fekk ñax mu tooy moomu day wane ne ba ndox mi tawee dafa am ak naataange kon fii njariñ ma ngi fay feeñ te ndox moo naatal li waaye la ban ndox la ndoxam taw la du ndoxam arrosé du ndoxam teen ndoxam arrosé ndoxam taw la kon nga gis ne alhamdulilah àll bi fii mu ngi commencé naat waaye boo gestoo tuuti sa loxo càmmoñ da nga gis ne lii aw yoon la ndox mi li muy bëri bëri mën naa ne amul njariñ loo xam ne nii mu ngi koy jariñ ndax dara loo xam ne nii mën nañ koo jariñoo saxu fi ndax ñax gu fi sax itam yàgg da ngay dee ndax màgg ga nga xam ne nii moom nga war a màgg doo ko màgg ndax fii kat da aw yoon la te itam jur gi dañ fi jaar oto yi dañ fi jaar ak yeneen la man na ma wax foofu mooy nekku ni ndox saa yoo fekkee suuf rek su naataange daal dafay juddoo waaye li ma jublu wax mooy am na ci barab yoo xam ne nii su fa ndox wàccee naataange moo fay ñëw waaye am na ci barab yoo xam ne nii soo wàccee itam ndax xam ngeen ni fii nii may taxaw ndox dafay taa waaye ndox ma ana itam taa gi mu fay taa parce que boo xoolee fii day am ndox waaye nag fii mu ëpp ndox ci fii ndax fii dara téye ndox te téye ndox gi may téye ndox itam amul benn importance boo xam ne nii jariñ na ko tey ndax amul lenn loo xam ne nii saxee na fi kon loolu ci wàllum saahir rek ngir ñi nga xam ne nii seen xam-xam màcc jëm ci xel mën na jëm mën nañ cee sukkandiku nga ne waat gees xool sa góos nii nga gis ne fii ni mu nekkee kekk taw bi nga xam ne ni ma ngi fiy tawagum li mu bëri ak li mu néew amugul lenn loo xam ne ne jariñ na ko kon fii ndox nga fi wàcc waaye nag njariñ la amagul loolu la mën na ma wax mooy am na ñoo xam ne ni mën nañoo nekk suuf ak ndox waaye nag bu ko takkee itam dara du sa sotti xam naa bis dana ñëw incha allah ma ñëw ak yéen ci chiffre waaw chiffre incha allah waaye nga gis ne boo xoolee fii nga xam ne nii ci keroog sump la moom itam nga gis nga fii ña alhamdulilah ñax mi nim naatee te nga xam ne sàmmkat yi lii lañ bëgg muy am ñax moo xam ne day jóg jur gi mën koo jariñoo waaye itam naataange gii nga xam ne nii da koy def ci bëdi nga xam ne naat gim naat boo nga xool alhamdulilah sa xel day gën a daal waaye itam day sànn da ngay gën a xam ne yàlla mooy kenn yàlla mooy hakkim ndax lii amul kenn kuy ñëw naan la maa ko fi saxal ku dul yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne nii moo wàcc am ndox mu sax kon ñu xam ne ñaari way dencante la ci gën mooy itam ñu xool ko ci xool yu fasanti ko mën nañ koo xool ci chiffre rek mu doy sëkk waaye mën nañ koo xool ci chiffre itam xoolaat ko ci kurus wala xool ko ci wàllum ramlu wala yeneen waaye bu la neexee nga xool ko ci chiffre ci kaw yow nga xam chiffre xam xel mu nujuum la muy tegtale mën ngaa bañ a xuus sax 100% ci xel mu nujuum waaye xamal chiffre rek te xam xel mu chiffre nga xam ne nii da ngay bañ a damm chiffre yi ñaari boo dammee chiffre mooy war a léeg-léeg nga ne kat yéen ñaar ñii seen diggante ànd na te fekk seen diggante àndul loolu mbokk yi nañ ko moytu ni ko baax a baax kon yow mi nga xam ne ni nit dafa am ci yow yaakaar ñëw di la seetloo bul sukkus ne ko rek ci ne diggante ndox la ak suuf waaye ànd nañ ndox ak suuf kat am na fu ñu àndee am na fu ñu àndiwul xoolal côté bii nga xam ne nii moom kat suuf la waaye suuf si mi ngi téye ndox waaye ndox mi mu téye nekku ni suuf si rek moo koy jariñoo waaye nag jur gi ci boppam mën nañ koy jariñoo xam nga fii aw yoon la ndax oto yi ñoo daa fi jaar muy gën di wàcc te oto yi fi jaar lan lu ñu yeb suuf lañu yeb ndax kambi suuf yi surur fii waaye itam oto yi ñu yeb këriñ la ñu yeb fan la jógee mattaloon moo xam ne nii ci kaw suuf si la saxoon wala ci biir suuf si la saxoon foofu xam naa day xóot waaye naa mottali ba ëllëg ma ñëw yéen feneen ndax xam nga ne ndox mi de gàncax gii nga xam ne ni mu ngi fi su fi yàggi sax wala ñax mi nga xam ne mu ngi fi su fi yàggee nekk day dee wala naataay nga waroon am dëgg-dëgg du ko naatee xam nga ne li ñuy wax gàncaxu sën ak gàncax gi nga xam ne nii day sax si taataa bokkuñ ndax da nga gis ñoo xam ne nii dañuy bayam ci xur yi di fa bay waaye bu ñu fay bay ndox mi nag bëri gëm bëri mooy mujj rey gàncax googa kon ndekente ndox fekk na suuf waaye nag njëriñ judduwu fa loraange moo ca topp kon buñ sukkandiku rek ci ne ndox ak suuf ànd nañ ndax ndox mën naa fekki suuf waaye suuf sam fekki ñoom ña fa newoon dañ fay mujj jugee tuxu dem feneen
loolu ñu bàyyi ko xel bu baax ndax gis ngeen ne nawet bi saa yu ñëwee am na si ñoo xam ne nii kër yi ñu dëkkoon dañu fay jógee tuuxu dem feneen la ko waral mooy nawet bi waaye bu nekkee noor bi nga xam ne ndox wàccul suuf mën nañ faa dëkk loolu ci wàllu saahir la. da nga gis ñoo xam ne ni dañuy dëkk ci barab bañ dëkk ndox ma alhamdulilah lu mu ñëw lu mu bëree bëri kat ndox moomu du fa taxaw waaye ndox moomu day ñëw daal di jàll kon foofa loraangi amu fa. waaye da ngay gis suuf soo xam ne ni tey bu waddoon tab bi cim ndox du yàgg-yàgg ba jëriñ ndox ma dara ndox ma itam du yàgg-yàgg ba mu jëriñ ko dara ndox ma sax du yëg ni suuf sa nga fa ndox ma du yëg ni suuf sa ma nga fa waaye ndox moo xam ne bu waddoon ci suuf itam suuf soosu du yëg ni am ndox nga fa waaye nag am na ndox moo xam ne tey bu waddoon ci suuf day faj muy man ndox xam nga lii ndox mi day dox ci wàllum cat ndoxam taw yàgg nga ko dégg ndoxam géej ak lan ak ndoxam teen ndoxam taw ndoxam déeg ndoxam teen yooyu day dox ci wàllum cet ak la caaju waaw xam naa incha allah rabbi di bis dana ñëw ma ci yóbbul suba yi ma wax lañ ci boo xam ne nii da nga koy bind saafara boole ko ñett ndox yi yàlla saa borom saa wa taala saafara sa tawar sa moo tax da nga gis ndox moo xam ne ni day wadd suuf te ndoxam teen lay doon wax la ndoxam forage te day faj muy man ndox jigéen ji nga xam ne nii dafa rawatoon wala góor moo xam rek kuy root rek yéenu ak paan ndox moomu pàllax ci kaw yoon yow mi nga xam ne ni loxo dalaa yàpp ñëwal nga tibb suuf soosa nga raxasoo ko incha allah rabbi loxo léegi tey mu bàyyi la foofu su ma fi duggee sax danaa dugg ci cadre loxo ndax xam ngeen ne fas wi nga xam ne dañ koo tibbal am ngooñ mu koy lekk banta yo nga koy tànn day baax ci loxo bu métti waaye cokkeer xam naa koy naa beral loxo njariñal loxo njariñ yi nga xam ne moo baax ci loxo buy métti incha allah nañ ko beral ndax man daal samay mbir dafa xaw a yéemi waaye bu leen fàtte yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg ko leen seetal à distance incha allah rabbi mën ngeen woote ci 77 861 53 25 ñi nga xam ne ngeen bëgg faju lu jëm ci wàllum tawat yi mën ngeen woote ci 77 900 13 86 wala 76 900 13 86 su ngeen gisee nag ma xaw a jël sama temps tuuti ci ndox mi di leen ko wan xam ne ndox xéewal la waaye ndox lu ne nga ci mën a def ndax buñ la bind loon saafara sax tey dinaa la boole kook ndox nga jëfandikoo ko waaw ndox lañ koy composé kon ñu xam ne ndox nekkul ne saa yoo wàccee ci suuf rek njariñ moo ci topp waaye ndox léeg-léeg mu wàcc suuf njariñ topp ca waaye léeg-léeg mu wàcc suuf loraa ngi topp ca ndax wax naa la léegi ne la ndox dana wàcc suuf nit jugee fa dem tuxu seeti feneen kon ñu xam ne itam suuf dana dugg ci ndox te njariñ du fa bàyyeekoo waaye nag baykat yi nga gis ñuy bay yëpp rawatina waxtu nawet saa yu nawet jotee dañuy dem ji te ji mooma ñuy ji nag alhamdulilah yàlla dina ko arrosel ñoom te la ñuy jëlee seen teraanga jooja ndax ndox moo wàcc ci suuf ñoom itam ñu ji ci lañ jëlee teraanga ji nga xam ne nii moom la ñu am waaye bu ngeen xoolee ba léegi li nga xam ne nii mooy ndox njariñam bëri na waaye du fépp la njariñam bëri ndax ndox bu wàccoon ci kawam jànja day mënul koo jural dara ndox su wàccoon ci kawam jànj baykat ba nga xam ne ma ngay bay su ñëwoon day déeg jànj ba ndax xam na ne jànj bii su fi bëggee ji aw jiwam day yàq aw jiwam waaye du ko jariñal dara kon baykat ba da nga gis ne bu ñëwee day teet jànj ba waaye nag da ngay dégg olof njaay di faral di léebu naan déeg jànj du tee góob déeg jànj du tee déqi kon jànj ba nga góoboon du la tee déqi waaye du la tee nangam ak nangam kon loolu la ma jublu wax foofu mooy ndox wàcc na waaye la wër jànj ba nit ka jina fa man faa jariñoo waaye ci jànj ba amul benn njariñ boo xam ne ni jural na ko borom tool ba sax bu sañoon jànj ba dafay jugee nga xam ne nooy moo fa am kon la man na mu wax foofu mooy dafa am ci diggante way dencante yoo xam ne ni ñoom ñaar seen diggante day dëgër doom du ca yomb te loolu lépp day delluwaat ci xel mu sifru nga xam ne xalaa kulli laal mëntu ñàkk nga adat turu way dencante bi am na si ñooñ dañuy boole turu yaay yi adat ko am na ñoo xam ne dañ ciy boole turu bis bi adat ko ñenn ñi ci ne ak la ñuy liggéeyee waaye daal xam naa ci gàttal ñu bàyyi xel rek ne ñun ñi nga xam ne dañuy woye borom xam-xam buñ sukkandiku rek ci xel mu rafet
nga xam ne nit danaan la man day dama bëggoon takk diw sangam noo tudd nga xool turam tabixa bi nekk naar yu waaye nga xool turam ndaw sa mu nekk ndox rek nga ne ko ànduñ wala ku góor ka nekk ndox ku jigéen nga nekk sawara nga ne ànduñ loolu ñu bàyyi ko xel bu baax kon la ci ëpp solo mooy gannaaw ba loolu amee itam nañ ko xoolaat donte nag du dee borom xam-xam yi léeg-léeg danañ ci fi takk waaye takk yooyu itam day fekk ñoom luñ xool la ba xam ne lu wér la lu wóor fin ba amul njëriñ loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax danañ ñëwaat yow incha allah rabbi lenn rek mooy njëriñ li mooy nit ñi mën a yeewu ci xam-xam seen mbokk la seen xarit Seydina Ousmane Sourang borom cabine médicale Xelcom Xéwal taalibe Serigne Saliou Mbacké bi mu mel ni nag bala ñu wàcc sunu kaddu yéen a gis caméra bi fi mu tege noonu di wane ne itam ñax mu naat la waaye ba léegi yéen a gis ne am ndox moo fi taawoon ndox mi nag ba mu ñiisee xam ngeen ne mbokk yi yàggul ndax day doon a ñiis nii waaye gis ngeen mbokk yi fii moom itam macha allah ni mu naatee gis ngeen kon ni mu mel waaye itam gis ngeen ñax mu rafet mi nga xam ne nii moo fi juddoo kon nekkante nit dana rafet jikko ba pare am njëriñ waaye nit itam dana rafet du rafet jikko maanaam dana am ab taar waaye nag jikko juddu fa nekk nit ki dana rafet waaye fekkee ne amul benn njëriñ liggéey loo ko sax pour nga def ko problème la am na koo xam ne dana rafet waaye nitu ordonnance la parce que buñ fàtt ne buñ duggee ci cadre chiffre am na foo xam ne bu fa taxawee ku gën a néew maanaam ki nga xam ne moo gën a woyof bopp rek moom ci feebar lay dëkk am na ci sëy yoo xam ne nii mën naa dëgër lool waaye wërsëg yandu yooyu bokkut ak sëy boo xam ne ni sax mën naa baax na waaye sëy bu du yàgg loolu tam day am xam naa insha allahu rabbi bu yàlla ne waaw damay indi ci tabixa yi leeral ci waaye ci biir tabixa yi may leeral du ñàkk na ci yóbbulu suba wala yu ni mel danaa tànn ci wàllu chiffre di ci leeral kon loolu day am solo nit ko war ngaa xam sa tabixa war a mën a xam sa biddiw war a mën a xam yan xeetu sarax mooy sarax yi nga xam ne nii moo gën ci yow nga koy def incha allah ndax xam ngeen ne fii day ak naataange rek moo fi ne gis ngeen yoon wi fii alhamdulilah waaye boo gis itam gis nga fii nga xam ne ni ndox fi taa ndax gàncaxam bëriwul wala ñaxam bëriwul ay ñax yu néew nga fi gis kon loolu boo gisee ma leen ko wan rek bëgg doomu aadama yeewaat waaye xoole fii nga xam ne nii itam suuf moo fi ne waaye ndox ma fi wàccoon taawoon na fi gis nga fii nga xam ne nii nam naatee kon itam suuf yi dañuy wuutee ndax da ngay gis dégg ñun suuf ak joor suuf ak xur suuf ak nangam ak nangam suuf yu bëri yoo xam ne dañuy séparé dem na ba tabaxkat yi sax ñi nga xam ne nii ñoom ay artistes lañ buñ doon boo doon tabax woo leen bu ñëwee architecte bi bu xoolee barab bi danaan la fii at na nangam étage at na nangam immeuble waaye fii at na nangam fii nañ ko def nii fondation bi nañ ko liggéey nii ak nii day dem ba dalay wax sax pot yi suñ ko mënee dem nangam mooy li gën nga xam ne architecte bi lenn du intérêt lu dul liggéey bu baax nga xam ne kooku dañ koy fay rek mu taxaw liggéey ba waaw kon foofu itam xam naa bu mu fa duggee dina yaatal leneen waaye day mel ni damay taxawlu fii rek incha allah rabbi yaakaar naa li ma wax loo xam ne li leeru ci da ngeen dugg commentaire ngeen laaj ko incha allah rabbi dana si ñëwaat yéen bu soobee yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala ñoo ngi santaan ñëpp day gërëm ñëpp rek di jégalu ñëpp tey jégal ñëpp di ñaan yàlla saa borom subhanahu wa taala doolee def jàmm ci sax te ànd ak tawfiix ci barkeeb alquranul karim ci barkeeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barkeeb ku tedd ki Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu ñoo ngi sàkko nag ngeen di fàttaliku way jiitu ñi way dawlu yi nañ leen di ñaanal bu baax a baax a baax ndax ñaan gi leen ñaanal de du asaar du tag rawatina yéen ñi nga xam ne nii seeni baay dafa jiitu te bala ngeen a fàttaliku seeni waajur rek da ngeen to parce que seen xel da ci paaba te leen ñaanal yaay yi ak baay yi ak mag ñi ñu jiitu barsàq comme ñun dafa mel ni ñoo nekk bitim réew ñoom ñi ngi ci biir réew mi bu ñuy liggéey na leen di yónnee njariñ la si ñoom waaye njariñ la si ñun jërë ngeen jëf fii la ñuy taxawal tey ba ëllëg ba beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ci seen émission jotaayu xamle fii ci cabine médicale Xelcom Xéwal
kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay clientam lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey